أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. mbokk yi ñuy topp dañu bàyyi xel ci YouTube bi ak ci jotaay yu fasantikoo yëpp ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal di wax ne tey ñu indi leen solo bu am solo yoo xam ne ngir ku am soxna ba yàgg soxna te dem li ñuy wax jigéen bu fay nga bëgg mu dellu sit mooy lu jaadu, lu dagan, lu mat sàkk ñaan ñu leen ci benn kayfiya. xaatim bi nag moo ko tax a jóg. xaatim boobu ñu bindal leen ci nataal bi ngeen gis, waaye nag duñu bëgg xam ni lu jaadu la nit bu amee soxna ba yàgg soxna te dem dagan na mu def ñaan pour mu ñëw. kon li mooy faayida delloo si jigéen ju fay lañ bind foofu. léegi nag lii ko wër aaya biñ ko tëggee mooy yawma yunaadi munaadi min makaanin qariib. Jibril alayhi salaam moo wut benn côté Mikaayil alayhi salaam. xaatim bi mu ngi duggee ci baytu naari bi waaw da ngay ba defee 11 def 22 def 33 def 44 def 55 dooga def 714 def 725 dooga def 736 foofu la jeexee. xaatim bee nekk noonu. soo bindee xaatim bi ba pare danga koy suul ca kër ga. ginnaaw kër gi nga xam fi nga bëgg soxna si dellu si fi dafay nga werdu yawma yunaadi munaadi min makaanin qariibin 780 mooy adat bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.